أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم، نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهل تيسير العسير ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen indil naafileeg tey jii mu di guddik ñaareel gi jële ko ci téereb sëriñ Suhaybu bu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Qurratul Ayni. sëriñ bi dafa wax ne ñaareelu guddi ga ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne faatiya ak inna a'taynaakal kawsara fukki yoon. kon naafile gi tey juróom benn rakka la te muy ñetti sëlmal. rakka bu ca ne faatiya benn yoon, inna a'taynaaka al kawsar ba saar wa jeex fukki yoon. mu wax ne loolu ku ko def des na ko ca jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defe, te des na ko bindal tuyaabay junniy xaj ak junniy umra ak yoolu ku saraxe junniy dërëm. mel na ne it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil, te des na ko ca bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom ñaar fukki at. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.